fatahu bi nasrihi mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp waaye ñu jiital ci nuyoo boobu Cheikh Abdou Barama mi nga xam ne xam nañ ne mu ngi fi teew ak ñun ndax sëriñ bi dafa jàngale ne bàyyi ñetti maqaama la mu ne bàyyi mi ci jaww ji ak bàyyi ma woon ci mihrab ba ak bàyyi mi ci xol yi. léegi nag bàyyi mi ci jaww ji surum boobu moo tax ba bu avion bi naawee mën a tag ci kaw jaww ji te du daanu. bàyyi mi ci jaww ji moo tax bato bii daw ci kaw ndox mi du diig te saako ceeb bi rek boo ko sànni woon mu diig surum la. kon ñu ngi nuyu siru Cheikh Abdou Barama bi nga xam ne moo tax rajo bi di wax moo tax làmp yi di tàkk ndax su yanke ba dafa waxoon ne ash-shaykhu fil xaybi taxyaa zaatuhu wala naa taskaaru suuratihi fi aalami suwari fal awliyaau wa in xaabat jusumatuhum fal arwaahu fil xadari. mu ne sëriñ bi day mu ngi ci xëy bu saatum di fa dund ñu nag ñu ngi fàttaliku jëmmam ci aalamu suwar. mu ne waliyu yàlla yi nag donte seen jëmm dafa faatu an aalamil jismi waaye seeni ruuxu ñoom ñu ngi teew ak ñun. annaasu sinfaani mawtaa fi xayaatihimu wa aaxaruuna bi batnil ardi axyaaw. waykat ba nee na nit ñi ñaari xaaj lañ, ñi nga xam ne même bi ñuy dund sax dañoo dee ak ñi nga xam ne nag ñu ngi ci biir suuf fekk ñu ngi dund. looloo taxoon soppeem ba wax ne isan sarafal waaruna an def ni jussati baqiitu bihi ahyaa li yawmi liqaay. kon ñu ngi nuyu surrum boobu ndax li mu nekkoon luy des la, ndax bàyyi dafa tagg yeneen bi ne fa ma faqruhu illa al ubudatu lam yuram siwaahu. mu teg ci nag ne wa saalikal faqru faqrun muqalladu. mu ne yeneen bi tiitaroo wutoon dara du nekk jaamab yàlla. mu ne gépp tiitar nag guddut nekk jaam rek bés a ngi ñëw mu xewi. te Cheikh Abdou Barama ku ne xam na ne jaamu bàyyi la woon te kon loolu dafay sax ba faw. suñu jógee ci moom ñu ngi nuyu al xalifa Cheikh Baye Ëwël mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne xiyaabuhum fi hudurihim wa huduruhum fi xiyaabihim. buñ gisee ne jëmmam jàng fi sax mën naa am fàddu na waaye biñ gisul ne jëmmam jàng fi ci la fi gën a ne ndax turandooram ba ma waxoon ña ko doon siyaare ne ñaari aji passé yëpp ni yàlla nangoo woon siyaare bi yàlla na ko nangoo siyaare bi ndax bu ngeen ñëwaan yàlla ngeen fi fekk bi ngeen ñëwee fekk ma fi it yàlla ngeen fekk. ñu ngi koy nuyu nga xam ne boo tuddee turam bi tudd nga yonent tudd nga Cheikh Tidiane tudd nga Baye. boo ne Cheikh Baye Ëwël yonent bi mooy Ëwël Baye mooy Baye Cheikh Tidiane mooy Cheikh. léegi nag tuwiyatil xaqaa'iqu ga Baye wax lañ dajale ci tur yi Baye ne subhaana man jaala fil asmaai abar. tudd naa seetlug yàlla mi nga xam ne moo def xalam ci tur yi. tur yi du ne dañoo nekk noonu rek ci tur yi ndax ñoom Thierno ak ñoom Cheikh Pape ñi nga xam ne dañuy def ay listixaar ak seet ci tur yi la ñuy jaar di seet nit ki lan mooy ay mataaliyaam ak ay burjoom. suñu ko nuyoo dinañ nuyu nag ñi nga xam ne ñoo tax tey ñu teew fi daree ci Seydi Omar Koli mi nga xam ne ñëw na ànd ak mbooleem bëkk néegi Cheikh Baye Ëwël di suñu xarit bu baax bu xam ne taxaw nañu ci loo xam ne moom xam na ko man xam naa ko. ñépp ne woon du am moom kenn mu ne dana am te taxaw na ci ba mu am. kon buñ ko tuddee woon programme ba France sax danañu dagg suñu itte dem fekki ko. ñu ngi koy nuyu mbooleem bëkk néeg yi mu ànd ak ñi ne ci métier mu jafe moo xam ne nit ñi mënuñ caa ñàkk a nekk ndax sëriñ foog moom ay bëkk néeg tam nekk mbir mu jafe li ko jafeel mooy ki jug jëm si ci sëriñ bi iyaaka nasta'iinu lay ñëwee. iyaaka nasta'iinu lay ñëwee parce que soxlaam bi mu am sëriñ bi rek la ci yaakaarut ci keneen kon kooku iyaaka nasta'iinu ko tax a ñëw. bëkk néeg bi mu fekk ci bunt bi moom nag iyaaka na'budu ko fi tax a taxaw subaa nag ñoom ñaar ñoom nu ñuy def ba bokk ca xayrul maxduubi mooy ki ñëw te ñëwee iyaaka nasta'iinu xam ne ki mu fekk dafa taxaw ci iyaaka na'budu ki ñëwee iyaaka kii taxaw ci iyaaka na'budu xam ne kii ñëw dafa ñëwee ci iyaaka nasta'iinu kon ñu ngi leen di dokkal di leen masaw ci coono yi nga xam ne
ñi ngi koy am ci loolu ñuy liggéeyal sëriñ bi waaye ñu nuyu Medina bi zaatiha xif bi darihi la daa madinati Kawlax fa kullama taruumu fi haadal marbahi waykat bi daa waxoon ne taxawal ci Medina taxawal ci darix ba mu ne lépp li ngay sàkku rek mu ngi ci darix boobu kon ñu ngi nuyu Medina ci boppam waaye nuyu góor ñi nga xam ne ñoo fi dëkkee nuyu suñu sëriñ Cheikh Hadi toog dañoo bëgg a gàttal te buñ bëggoon a nuyu ñi fi toog ñëpp kenn par kenn xëy na mbir mi dana gudd waaye xam nañ ne Medina gii naib la ci Medina ak Cheikh Ibrahima Niass ga nga xam ne Baye waxoon na ne sarat laha sirru madinati nabii man kaadaha fa laysa saabi daairi jarat suyulaha ala alxawaadiri li annaha masharu faydul xaatimi fiiha rijalun sawquhum kal xaatimi Baye ne woon na Medinaam gee ku koy fexeel doo ko lor ndax mooy mazhar mooy feeñu waayu mbootum Cheikh Tidiane mu ne nag am na ñu nekk foofu ci Medina ñoo xam ne seen mos ci yàlla dafa mel ni Ibnu Arab alxaatimi mooy ñii fi daje nii ñëpp lahu saxbun ka axmaarin su fathin wa asrarin wa tamkinin wa anwaarin fa kullun aynu ayaanin ndax képp ku yàlla indi dëkkal la ci Medinaam gi rek li mu pare ci yow mooy boole la ci saalihiina yi xanaa yow nga jaar ci yoon wa wala nga ñàkk ca jaar kon ñu ngi nuyu waa Medina googu yëpp ñu ngi nuyu Cheikh Maay Ndaw mi nga xam ne moo organisé jotaay bi ak mbooleem sikarkatam yi ak mbooleem sikarkat yi Medina laa bëgg a wax sikarkat lu am solo la moo tax Baye dafa wéyoon sikarkatam ya ci ay baytu aliyun ala fi zikri kulle bani zikr wa faaqa bi mathi lxaasimi Abu Bakar wali sayq zikrun askara alqawma sam'ahu kasa xasanun limanuhum xasanu sikr ba mu jeex ba mu koy jeexal nag mu ne isaarum tal ilaha wa zikrahu alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri kon ñu ngi nuyu Cheikh Pape Wilane Cheikh Thierno ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp képp ku ñu waroon a tudd te tudduñ la rek ñu xam ne place bii kat ñu toog kuñ fi toog loo war laa wax loo saw fit war naa mën a dem ba na nga mënoon a waxee doo ko waxee di jéggalu it xadara bi ci loo xam ne def nañ ko fi tawruñ ko woon a def xam naa dana am ñu wax ne moom mant bi mu sol wax dama koy faral di wax gars yi man lii du dara ci man wax dëgg yàlla dafa di loo xam ne rek dama ko miin di def alxuraan moo ñu wax ne xusu siinatakum inda kulli masjidin jël leen seen taar su ngeen jëmee ci jàkka yi ñun Medina Baye suñu jàkka la ndax fépp fu xam ne ku fa dem jege yàlla rek jàkka la wasjud waqtarib kon loolu rek la damaa wax léegi waa ji mu réew bëgg a dee ma ne ko ku xam ne sa sëriñ yére rek la xam waa subaa war nga koo bàyyee yére ya waaye boo xamee ne sa sëriñ am na leneen lu dul yére ku am téeméeri junne soo téyee juróomi dërëm di ko kóol ci kanamam it kenn du wax ne da nga koy xallantoo wala da nga koy diit mbagg li waral ñi waxtaan wi nag wala ki ñu wax dañu waxtaanee ko mooy Cheikh Baye Awal al Khalifa waral waxtaanee gi mooy mën naa am ñu jugee fi am ku amagutoon fanaawu ci Cheikh Baye Awal am ci moom fanaawu te ñëpp dañoo war a am ci moom fanaawu am ku amagutoon waxdatul wujud ci moom am ci moom waxdatul wujud ndax ñëpp dañoo war a am ci moom waxdatul wujud man lam yanalil fanaa fii naa laa yanaalul munaa fii naa si bankee dañoo wax ne képp ku amut ci ñun fanaawu doo am ci ñun li nga bëgg mën nañ cay jugee it am ku amagutoon baqaawu ci moom am baqaawu ci moom léegi ñun ñëpp suñ d'accord ne Cheikh Baye Awal mooy xalifa Cheikh Abdou Barama te foog naa ñun ñëpp d'accord nañ ci su boobaa kon wax nañoo xam ne mooy mahallu rida wal qabul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee xalifaab yàlla fataaha tajalli zaati bal huwa aynuha fa mulkul ali minha kazal malakut la Baye wax ba mu nekkee xalifaab yàlla yàlla waxee ci làmmiñu Jibril ne ko waxal yonent bi mu wax gaa yi ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen bëggee yàlla bëgg leen bëgg topp leen ma yàlla bëgg leen kon ñu ngi topp yonent bi ku ñuy fay yàlla ñuy fay lu mu ñuy fay mooy moom bëgg ñu moo tax ci sufiyanke bi sëriñ bi bëgg sufiyanke bi ak sufiyanke bi bëgg sëriñ bi lu ciy jëriñ ñaar yëpp mën na ki départ bees kooku sëriñ bee ma bëgg sëriñ bee ma fonk sëriñ bee ma fal sëriñ bee ma teg fii ca la ne kooku mu ngi ci xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah baax na waaye Abu Darda nettali na ne yonent yàlla Daawuda bokkoon na ci ay ñaanam dana wax ne allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma bëgg la
ak bëgg képp ku la bëgg kon mbëggeelu ku ndaw ki ci ku mag ki baax na mbëggeelu ku mag ki ci ku ndaw ki baax na waaye li indi wax ji rek mooy li yàlla wax yonent bi ne ko su fekkee waxal gaa yi suñ bëggee ma bëgg leen nañ la topp kon nag ku bëgg Cheikh Abdou Barama bëgg la toppal Cheikh Awal Baye laa bëgg a wax foofu ndax yàlla ba mu nekkee ba yonent bi ne xalifaam rek wax na ci moom loolu Cheikh Tidiane radiallahu anhu ba mu nekkee xalifaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass wax na ne tasaahara minhul jaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilaa ila arsi ni'mal walaa'u fa minhu yafiidul faydu wal kawnu qabdatun lahu minhu man'un in yasaa wa ataaw mu ne Cheikh Tidiane feeñu waayu maamam la maamam ji di feeñu waayu yàlla mu ne looloo tax Cheikh Tidiane faydu yi ba bu yëpp mu ngi jógee ci moom kawnu bi yëpp benn ngëm la ci moom kawnu bi yëpp benn ngëp la ci moom su ko neexee mu joxe su ko neexee mu téye lu ko may parce que dafa nekk xalifa bi yonent bi loo ciy déggee mooy ne kon Cheikh Baye Walid buy dee xalifa Cheikh Abdou Barama fa minhu al ata in yasa yu'ti wa in yasa yamna li waa ji wax ne Cheikh Baye Awal mooy séddale loolu mooy dëgg dinañ agsi ci kanam ci xilaafa ak xutbaaniya danañ wax ci loolu tuuti Baye Niass radiyallahu anhu ba mu nekkee moom it xalifa bi yonent bi tam wér wax na ne waqad alima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya mu ne xeet bi yëpp xam nañ ne maay liggéey katab yonent bi kon nag jokkoog yonent bi ku ko bëgg yaa ngi koy amee ci man dëkk bi sëriñ bi Cheikh Abdou Barama dafa ñaanoon yàlla ne na ko téeñal yéen ko xilaafa gi def ndukumaan muy capital bi léegi nag ñaan gi nangu na ndukumaan nekk na capital bi li la koy xamal mooy capital fa la décret yëpp di jugee faydu bi liñ fi liggéey yëpp ndukumaan la jugee ñii sukk di raam fi la jugee ñii xormaal seen sëriñ fi la jugee ñii sàqal seen sëriñ fi la jugee ñii siyaare seen sëriñ fi la jugee gis doom yi bàyyi su mi sa mbaxana kon décret yi fii lay jugee kon fii la ministre yi nekk fii la ministre yi nekk waaye maire bu ne mën ngaa ñàkk a nekk ci parti au pouvoir yow maire bi waaye boo nekkee ci pouvoir bi nag ca ngay gën a mën a defar sa dëkk kon képp kuy maire fexeel ci boobu président mën naa am mënut laa folli mën naa am mënut laa dàq waaye boo juboo ak moom sa liggéey ci lay gën a gaawee li ma wax ne ñëpp dañoo war a am fanaawu ci Cheikh Baye Awal ndem mooy xalifa Cheikh Abdou Barama ñëpp nangu nañ ko mooy ne yow bi ngay tarbiya dañ laa jox ay dog ngay jeego ñadaam ba egsi ci wa kulluhumu bil jës bi naalu mun a ñu xëcc la sànni la ci péeb yàlla ba da ngaa jeex tàkk ci péeb yàlla ba moo tax nga mën caa jëriñu sa oto bi sax boo jeexul ci biir du la yóbbu tànt bii da ngay ñëw jeex ci biir tànt bi mu musal la ci lay bi ak sedd bi kon Cheikh Baye Awal noo ciy jeexee mooy da nga dugg ci Cheikh Baye Awal dox ci ba buñ ne Cheikh Pape Bilane nga ne amut sëriñ xaari toog nga ne amut maam Nooru Diina nag nga ne amut Cheikh Abdou Barama foofu mooy hijaabul asam bi barhama hijaab boobu nag fu nga xëtt ko waaye foo nga xëtt ko Cheikh Abdou Barama nga ne amut lu am nga ne Cheikh Baye Awal say exio fi amagoo ci fannaaw bul teg son tey leb naa son yi tey ma ne boo amee fanaaw ci Cheikh Baye Awal googu ba pare ñëpp raafal nga leen li Baye di wax kama law kunta duna alamin mel ni yow ak Cheikh Baye Awal rekk na ci kaw suuf subaa nag am nga fanaawu ci moom waaye nag bu fa taxaw xam nga ñu bëri dañuy wax ne fanaawu baqaaw déedéet am na luñ tëb ci diggante bi boo jugee fanaawu balaa nga egg baqaaw am na luñ tëb ci diggante bi ma ne loolu mooy lan loolu mooy waxdatul wujud Baye moo ne wa isa saxal muridu min al fanaa'i yara waxdatal wujudi wa yara al xalqa qitaatun baarisatun min asaati baada ma kaana laa yara ila iyaahu Baye nee na jaam bi su jógee fanaawu dafa am benn station bu muy jaar jël fa essence doo ko jëm baqaaw station boobu ba mu fay taxaw fa mu nekkoon lim jàppoon mooy ne moom kenn rek moo fi ne waaye ci station boobu lay taxaw nag
jëlaat fa baqaawu gis na mbindeef yëpp daggit lañ foofu ngay xoolee gis ne Oustaz Cheikh Dramé kat ndeka benn jus ula bu bokk ci Cheikh Baye Ewal ndeka kat Cheikh Pabilane benn jus ula bu bokk ci Cheikh Baye Ewal ndeka kat Omar Koli benn jus ula suba yaa ngi ci wahdatul wujud nga egg si nag ci baqaawu wa baada alfanaa'i fillaahi kun kayfa ma tasaawu wa ilmuka laa jahlun wa fi'luka laa wisrun la Sufyaan bi wax mu ne boo eggee ci yàlla ba am fanaawu fi ne nag yaay seet lu la neex nga doon ko Sufyaan yi bëggal yomb gi nag classe wilaan bi toog sama pegg ñoom dañ jàpp ne waaw xay kon kay boo eggee ci yàlla fi ne bu la neexee dil njaalo dil def du la neex parce que kun kayfa ma tasaawu déedéet daf laa wax ne la soo amee bac léegi seetal da ngaa bëgg a doon docteur wala da ngaa bëgg a doon soldat wala loo bëgg a doon loolu mooy kun kayfa ma tasaawu dugal lu la neex léegi nag yooyu soo amee baqaawu fanaawu ci Cheikh Baye Ewal rek mën nga caa jógee doon lu la neex Cheikh Baye Ewal dafa am xaaxóot am laaxóot am jëbaroot am mëlëkoot am naasoot léegi foog nga seey ci ci pays Cheikh Baye Ewal ci xaaxóotam foofu xaaxóotam lu muy laaj huwa boo ñëwee ci laaxóotam lu muy laaj huma boo ñëwee ci jabarootam lu muy laaj naxnu wala hum lay laaj soo ñëwee nag ci naasootam mu laaj naxnu luy loolu xam nga boo duggee ci péeb yàlla bi huwa rek la nangu qul huwa allaahu ahad huwa allaahu lazi laa ilaaha illaa huwa huwa al awwalu wal aaxiru wa saahiru wal baatin huwa rek la koy bay laaj boo egg sa yow ci péeyu Cheikh Baye Ewal ci laahootam koo bëgg huwa Cheikh Baye Ewal yàlla ngi lay xoo nga jóg wuyu ji Cheikh Baye Ewal Cheikh Tidiane mu ne nga wuyu ko nga jóg wuyu ji Cheikh Baye Ewal yonent mu ne nga wuyu ko nga jóg wuyu ji Cheikh Baye Ewal parce que yaa ngi fay ci péeyu laahootam ci péeyu xaaxootam boo egsee ci péeyu laahootam foofu ngay waxee huma damiru ñaar la mooy nag léegi Cheikh Abdou Bara maa ngi fi Cheikh Baye Ewal la ngi fi su boo dundee loolu rek xamal na yaa ngi ci laahootam boo egsee ci jabarootam nag mooy fi ngay jëlaatee Cheikh Baye Ewal dugal ko ci biir Cheikh Abdou Bara mu nekk jënn jëmm nga taxawal ko ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin yonent yàlla Yuunus ba mu bëggee xettaliku nu mu def géej jën yéeg yëpp la dagaase ci kanamam yàlla taxaw teew ak moom mu ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin foog nga yegg si ci jabarootu Cheikh Baye Ewal def ko muy anta boo yegsee ci mëlakootam nag fa ngay jëlee bëkk néega waa mi dina bàyyi koo dajeet sukkal ko waa mi dina bàyyi ku la saaga nga muñ parce que jàpp nga ne Cheikh Baye Ewal mooy jëmm ji tasaaroo nit di dox moo war jagartaa bi moo yore sareetu mbaam bi mooy tabax mooy jàngale mooy muqaddam bi mooy ki màndi sax boobaa yaa ngi ci hum kan ngay delluwaat nag ci naasoot mooy naxnu nga xam ne yow nag yaa ngi fi léegi Cheikh Abdou Bara maa ngi fi Cheikh Baye Ewal parce que foofu ngay mën a joxe sëriñ bi addiya parce que boo fi jugee wala sëriñ bi jugee fi kii joxe addiya ak ki ñu koy jox du fi nekk kon foog nga rañaan ci pay yooyu ba egg si boobu Cheikh Baye Ewal la Baye waxoon ne afaada ilayya minhu haqqan wa innahu afaada li xayri min fuyudihi Baye nee na yonent lim amoon yëpp la ma may léegi nag ku fi ràññeeti dem ci yonent ne ko may ma yonent daan la dëppal dem ci Baye Niass mu may la ma ne Cheikh Abdou Bara ma lim amoon yëpp Cheikh Baye Ewal la ko may léegi kuy ñaanal Cheikh Baye Ewal rek mu may la na ñëpp def ci moom fanaaw ñun ay jaami Cheikh Baye Ewal lañ war a doon te alxuraan moo ñu koy jàngal alxuraan moo wax ci làmmiñu bi yonentam ne ko yii fiiri màkk yii di xëccoog yow ci yàlla am na doom ak amul doom débat bi jarul muy gudd ne leen qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin ne leen yàlla su amoon doom man maay njëkk a summeeku nekk jaami doom ja luñ cay déggee mooy ne yow sa sëriñ bu amee doom nekkal jaami doom ja xam nga hikma ci li tax yonent ay doomam màgguñ ba bi mu dee kenn ci ñu mën a toog xilaafa waaye loolu su ma duggee sax du ma ko ñemee leeral ba mu yegg waaye rek Baay wax na ne li tax nit soxla doom te yàlla soxla wut ko mooy nit daa soxla ku ko wuutu doon mbootam ginnaawam te yàlla nag soxla wut ku ko wuutu doon mbootam loolu lañ cay déggee rek mooy ne doom ju ne bu baayam wanee ginnaaw wala sax bu fi baayam nekkee mën naa doon mbootam baayam kon ñun ñëpp Cheikh Abdou Bara moo taxawee woon ci ñun taxawaayu yàlla ci benn boor mu taxaw ci ñun taxawaayu yonent kon doomam suñ sukkandikoo ci laaya ji ay jaamam lañ wala doon arab moo lépp daañu dégg ñu bëri ñu ne alxuraan nee na alwaladu sirru abi ñii ne yonent nee na alwaladu sirru abi déedéet loolu masalu arab la waaye nag gis nga masalu arab bés bu ko Cheikh Abdou Bara waxee waxaat ko
léegi daraja ji ñun man de ci man daraja ji rombale naa ko léegi masal waaye yéegal naa ko ci darajaay alxuraan ngir gëm gim ko gëm ak wax gim ko wax sëriñ bi ñun ñëpp dégg nañ su ma waxoon ne ku dégg wax ji yëkkati sa loxo foog naa ñu du yëkkati duñ bëri mu ne waxuñ almuridu sirru sayqihi waaye dañ ne alwaladu sirru abi kon man ñu bëri sax liñ may meree man waxuma ko xanaa damaa ñaaw ñàkk xaalis rek waaye sëriñ bi moo fi njëkk moo fi wax ñu ñëpp dégg ko ne alwaladu sirru abi gis nga sirru dafa am ñetti xaaj ci li ma xam muy sirrul ismi sirru sifati ak sirru saati bàyyi boolante ko ne ajib ayaa rabbi bi sirri saati wa sirril asmaai maa sifaati léegi wiraasa ci sirru su ma ne alwaladu sirru abi nga ne ma waaw Omar Koli kat sëriñ bi bindoon na ko leetar ne ko wala diil baar kon kooku doomi sëriñ bi la war naa mën a doon mbootum sëriñ bi naa la wax ne la kooku doomi rooxo la su boobaa aqlu nafsu qalbu ruuxu nafsu bu ñuy miraas kenn ku ne dafa am fooy jëlee sa miraas sirru ci sirru rek lay rañaan fa sirrun saraali sirri bi sirri waxdahu fa ma sàmma illa al xaqu wa sirru laahu bàyyi ne sirru jënanti bi mu rañaanee ci sirru la rañaanee ci sirru la jëm te sirroo koy yóbbu bàyyi ne foofa nag xàqu kese moo fa ne moo tax doomi ruux boobu suy am miraasam mu ngi koy jëlee ci mazhar loo tax bàyyi ne fa man lii bi fit yaani sitkin yasjuduuna li mazhar yi fu may jëlee ndaw ñu dëgg ñoo xam ne dañuy sujjóotal sama mazhar wallaahi wallaahi ruuxuk Cheikh Abdou Barama jamono june mu ngi naan faman lii bi fit yaani sitkin yasjuduuna li mazhar yi ay waay fu may jëlee ndaw ñu dëgg ñoo xam ne dañuy sujjóotal sama mazhar nañ sujjóotal mazhar bi soo bëggee jege wilaaya sujjóotalal mazhar luqyal mu asari bi tarkil asari gis nga boo bëggee xam ki defar baas bi foo nga romb baas bi rombal jëmm ji ngay xool nga koy xool di gis ci moom Cheikh Abdou Barama kon siru saati nag buñ seetee Cheikh Baye Awal moo ko doon saatu Cheikh Abdou Barama bi fu mu daan toog ban saatoo fay toog saatum bi saatu bi daan def tëll nit ñi xëlës yi saatu boobu saatu bii moo doon mboon mi Cheikh Baye Awal mu ne tëll nga xool ko yëgoo dara ak ko mënta doon demal ca sa muqaddam mu bindal la ordonnance feebar nga Cheikh Baye Awal xaam yi ñi amul mari ba sax soo ko incité ñaa leen seen sëriñ bi daa rafet seen sëriñ bi daf maa neex non xamuñ ko seen ruux gay wax te xamuñ li seen ruux gi wax kon fexeel sa bët yi li waaja na wax taamal absar allati fil qulub xol day gumba su yaa ngi ki jëpp li tax ñi ànd ak sëriñ mooy defar xol gis nga yonent bi mu génnee àdduna saaba yi bañu woon a julli de bañu woon a woor de bañu woon a aji màkka de asaka lañ bañoon a joxe léegi nag dañuy delluwaat ci njàngaleem Cheikh Abdou Barama luy asaka Cheikh Abdou Barama mu ne sa jëmm ji yàlla may la sa tànk yi mën a dox loxo bi mën a wax loxo bi mën a jàpp bët yi di gis gémmiñ gi wax ngóor gi mën a sëy lépp dox mu ne su boobaa nisaab bi mën na génnal asaka ji mooy xol bi dégg est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax maanaam gaa yi li taxoon Aboubacar di xeex ak ñoom du asaka ak yooyu mais xol yi maanaam asaka lañ gën a doon li ma bëgg a am mooy ne Cheikh Baye Awal kum nekk kum naqari da nga joxe hadiya hadiya ji nga koy jox moomoo ko moo tax hadiya jarul ndamoo yow benn wéef nga rek buñ jaaral affaire bi ci yow soo fi newutoon keneen moo fi ne joxe ko moo ko liggéey yow li nga moom ci sëriñ bi mooy digal gi mu la digal nga dégg ndigal li sa xol bi defar loolu nga ci am waaye li nga koy jox yow moomoo ko kon jarul ndamu kon mazhar boobu nag soo su jootee ci moom ci saatoom ba jeex ci tàkk ci jamono li muy léeg-léeg mu laaj nga gis Cheikh Baye Awal léeg-léeg mu laaj nga gis Cheikh Baye Awal gis Cheikh Abdou Barama kon sirrul asmaa yi sirru saati sirru sifati yëpp dajee na ci moom attan nañu de attan nañu ñun ñoo ko attanut Cheikh Abdou Barama route nationale la Cheikh Baye Awal autoroute à péage la péage bi ku am feeraay oto doo ci daw ku sa essence doyut bu ci yéeg ku say puna baaxut bu ci yéeg
route nationale bi nag moom bu la neexee nga dal ba ci kanam sax soxna si kool la nga paak oto bi taxaw wax ak moom bébé sawaar na mun naa la continuer route autoroute à péage bi amul loolu daw rek bële amul fay amul fay waaye dafa am embouteillage bii nag dafa am fay xoolal rek am na koo xam ne ci jamono bu ko Cheikh Abdou Barham woon tëgg ko mbéj wilaay day kontaan waaye léegi bu ko Cheikh Baye Wal woon tëgg ko mbéj xol bi jif ji xam nga la moteur bee baaxul na ñëpp fexe defar seeni moteur di jaar ci péage bi mu gën a gaaw sinon xolal ñetti at ñeenti at ngay toog foo daje gaay ñu sol loo mënta sol takk ku la nobut lekk loo mënta lekk dawal loo mënta dawal te mënu dara léegi rawukaay bi Cheikh Baye Wal la lu la waay ëppalee bu ko ñee waaye ku la gën a bëgg Cheikh Baye Wal gën la koo nangul gën la koo mën a xidmaal ñee ko te xam ne boo dataloo mu raw la aya naasu xallul has la wax fu muhammadan wa illa taraw ni dëhra jadda baraay bàyyi nee na yéy bàyyi leen caaxaan te gëstu yenente Yàlla Muhammad xam ko soo ko defu den gis ne génn naa ci yéen dañ ko defu den gis naa walaa leen fa man jaa anaa ci bëgg Cheikh Baye Wal fa marhaban bihi wa man faatanaa nag yeg fii naa anaa nafuuquhu wa man saa yaati la waaj waxoon xubay la mamaatihi wa man saa anaa waaw ka ala saqaa yi sëriñ bi attan nañu de li la Cheikh Abdou Barham daan defal yëpp mu ngi la koy defal li la Cheikh Abdou Barham daan digal yëpp mën na la koo digal léeg-léeg am na sax ñu xam ne feebar nañoo feebar ba dañuy sikki saaka sax et que Cheikh Baye Wal am na xam-xam axastal ilma min taaha rasulillahi barhama bila tadrisi wallaw yi balil ilhami barhama yow kon gëmoon ne Cheikh Abdou Barham moom wira waari su Cheikh Ibrahim la yow taalibe Cheikh Abdou Barham yi jàngut sax di toj réew mi naka doomi Cheikh Abdou Barham mënut koo mënta connecté bultu fam bi envoyé ko xam-xam bila tadrisi wala lawhin yow gëmoo Cheikh Abdou Barham boo gëmul loolu c'est que lu ne dafa am bu day jot mu wax ko dafa jot ba mu ñëwee kaalawut dafa dem ba ci kanam mu kaala étape par étape dem ba ci kanam mu génn dokk bi gars yi man na ma ne matut de parce que man fa ma gisee mu njëkk a génn dokk mooy maatam ma nag mooy maatam matagul yooyu sax ay aasaar la waaye waqat tama fatihi inde mahdi waqat anat jameo rijaalil xëy bi tax taxadaa yi sama waa ji wiraasa googu ci la toog sa waay mat si xandaaloo jàppoo mat si bi tas ba ca suba ga dóor nañ xandaalu ca suba ga xandaalu ñëw jël seeni bii di dóor ca kaay muy dugg nañ fa dugal téeméeri bii du tax ñu gañe Cheikh Baye Wal ca alamul arwaahi la rawee du fii mat si bi tas na seetloo ko ruuxu yi najji di dajji mënatuñoo dal lépp lenn la mooy dañoo defoon demande mu def demande ñu rejeté leen accepté ko loolu mooy dëgg ba demande bi jotee am na ruux yu xam ne sax yëguñu woon lu xew xam nga ruux dafa doy waar léeg-léeg gis ñu ne diw sàngam mooy tëjaliyaatu bàjje si wala mooy tëjaliyaatu Maseram Fall bi xamoo ci dara ruuxu dafa am ñaar ruuxu azal ak ruuxu mutafarriqa ruuxu azal mooy biñ na alastu bi rabbikum ruuxu ya fa teewoon loolu la ñu woowee ruuxu azal am na ñoo xam ne booba ñoom doxaguñu woon ruuxu seetloo ko mën naa am bañ na alastu bi rabbikum ruuxu Cheikh Abdou Barham gi moo taxawoon nekk booba Aziz du ruuxu bàyyi laan Dakar mën naa am booba du ruuxu léegi Cheikh Abdou Barham mooy dama ci kanam mu tëjali ruuxum gi toj ruuxu yooyu génn waaw ruuxu googu fi ne boo bëggee topp ësalam da nga ko gis doo ko gis ba campagne bi jotee yow yëgoon sax ñu ngi campagne sama waa ji président bi toog na ma ministre yi ñëpp dem fukk yi naan la pourtant affaire bi nguur gi ah nañ la xam nga ñu ngi naan président Sonko waaye na dem ci palais bi du dem kon Cheikh Awal Baye ni ma ko waxee mooy borom mbóot mi mooy borom mëdët yi Alaaji Abdoulaye dafa waxoon gars yi ne bu ngeen ma gëmee ni ngeen gëmee woon sama baay ma def li sama baay daan def ma ne ca tey wasaani Cheikh Awal Baye buñ ko gëmee niñ gëmee Cheikh Abdou Barham mu def fukk yi Cheikh Abdou Barham daan def am na ñoo xam ne sax ñu ne waaw Pape Fignane moom dégg nañ sax mu ne Cheikh Baye Wal mën na lu Cheikh Abdou Barham mënut loolu waxuma ko Cheikh Abdou Barham maa ko wax Cheikh Abdou Barham maa ko wax Cheikh Abdou Barham moo ne soow mooy xalifa meew du dëgg mu ne meew weex gi ci meew mu ngi ci soow saf gi ci meew mu ngi ci soow waaye soow mën na rek mën na mandil loolu kay Cheikh Abdou Barham maa ko wax kon Cheikh Baye Wal bu dee xalifa Cheikh Abdou Barham kay mën na lu Cheikh Abdou Barham mënut loolu du kaadi
Cheikh Ibrahima moo toog Dakar ne gars yi déwén laa leen di wax fi bàyyi rawee yonent yi fi bàyyi rawee yonent yi Imam Assane Cissé ñee def ci tiir ba dafa woo sa ñaar dina ko ha sa waa jaam na xam-xam de waaye lii mu dugg moom du ci génn moom bàyyi rawee yonent yi te déwén nga balaa sañ ba ñëw fekk na tànn fees del parce que nit ñi calculé nañ xat mi yëpp calculé nañ ñu bàyyi rek xamuñ xaamu soxna Fane bi laa xirtaatin bàyyi Abdou Barama laa ilaha illallah day nuur ci géej gi te du takk kas gi du sol sile te du diig da cee bokk bàyyi Abdou Barama ngay yàpp ba mu ñëwee toog dafa xool nit ñi xam ne ñëpp dañoo ñëw déglu si ko ndax lim dugg dana ci génnaw ndeen mu ne maa ngi laajte yonent bi ñaata doom yu mokkal alxuraan la xam nga yonent bi amul doom ju mokkal alxuraan mu ne Baye Niass moom ñaata doom ju mokkal alxuraan la am ñu ne ah Baye Niass kay doom ju mokkal mu ne kon foofu ku fa raw mu ne yonent ñaata yoon la aj màkka ñu ne ah benn yoon mu ne Baye Niass ñaata yoon la aj màkka ñu ne ah ajee ko am rëy de buñ ko boolantee da mën na ñaar fukk mu ne foofu ku fa raw noonu la ko toppee ba ñam nangu maanaam innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban gars yi fa ñu déggee mbir yi moo sori waaye ñun fañ koy déggee soriwul kon bul am tànn wala looy bëgg ci kanam sëriñ gis nga sa sëriñ lañ la tànn loo ña la tànnal watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfani imaman saaliha li bi nga nekk Cheikh Abdou Barama soo gisut ci moom jikko yi bu la neexee nga ba ko dem parce que sëriñ lañ la tànnaloo di contrat la taalibe bi muqaddam bëri nañ fi waaye doomi sëriñ bi moom yow tànnoo ko sëriñ bee ko tànn kooku amut condition man de doomi Cheikh Abdou Barama su ma yónnee yàmbaa taay ma dem jëndi ko raabal ko abal ko àndal mu taal ko ma toog bësal ko tànkam waaw damaa lijjanti yooyu xooluñ ci ñoom yooyu benn waaye da nga mu ne sëriñ bi daa naqari deret góor ga ne ko yaa bon mu ne ko sa sëriñ waroo ñam deretam ba xam deret ji neex na am naqadi na suñ doomi sëriñ buñ leen ñam man de seen ku baax na te baax rek la ñuy def waaye billaay soo gisoon ci dem leneen déglul xutbu dafa doy waar wax ju doy waar lay wax nag waaye dama koy junj borom jamono nattu dana war a wàcc ci dëkk bi mu seen njabootam ak doomi taalibe yi ko gën a gëm wàcce ko ci ñoom xam nga li ma la wax nattu dana war a wàcc ci dëkk bi borom jamono kersa gi maam ci yàlla fonk gi fonk taalibe bi mu wàcce ko ci njabootam ak doomi taalibe yi ko gën a gëm subaana yow nga nekk fa di commentaire yàqule marhaban Cheikh Ibrahima Fall kon nañ sujjóot hey am ak problème Cheikh Abdou Barama moo gën a yomb am ak problème Cheikh Baye Wal de Adama wala Iblis xam nga Iblis kawnu bii ni doomu aadama yi njëkkuñ fee dëkk yàlla bi mu ko defaree ay jinne ñëw fi njëkkoon a dëkk Iblis ci jinne yooyu la bokkoon waaye bi leen yàlla di raafal moom da ko fee bàyyi moom kenn pour mu des li yëkku na aayatan yàlla fal ko dénk ko asamaan si adduna mu yore ko jox ko nguur jox ko ay fonction mu ne ci biir malaaka yi ñëpp foog ne sax malaaka la moog yàlla yàgg nañu am ay jafe-jafe demal ci asadul xaaba waaye jafe-jafe buñ ma saam rek ñu négocier moog yàlla mu toog waaye keroog ba mu amee jafe-jafe xalifa yàlla bi kee la ko yàlla ne ko uxruj moytul am jafe-jafe ak xalifa si Abdou Barama bi Iblis dafa tooñ yàlla Adama tooñ yàlla waaye kii dafa tooñ yàlla directement kii tooñ yàlla jaaree ko ci xalifaam bi kon usjudu sujjóot leen yonent yàlla Muhammad bi ko yàlla bindee toog na lu yàgg ruuxum gi wër comme ni ma koy waxee fu mu ne alastu bi rabbikum duñ ko wax balaa mu ne kon doo nekk sama xalifa xaqiiqi laa wax nag Cheikh Tidiane moo accepté nangul yonent bi ne ko sab jaam laa mu ne ko anta waladi haqqan Cheikh Tidiane ruum gi wër na fu ne ci kan moo yore faydu bi fu mu dugg ñu ne ko Cheikh Tidiane suñu sëriñ nga ñu ngi lay màggal sërif bi masha Allah mu ne du yéen Baye Niass moo ne inna Ibrahima ibn Abdul Ilahi abdukal xinnu laysa saaka mu jaadal Baye moo ne ko hey maay sa jaam bi mu ne ko yaa yow mbir mi jëlal faydu saani bii Baye téye na ko lu yàgg di laajte ci ruuxu yi kuy sama jaam Murtani ne ko suñ sëriñ nga Nigeria ne ko suñ sëriñ nga
Cheikh Abdou Barham moo taxaw ne ko maay sa jaam mu ne ko jëlal xam nga luy preuve bi xam nga Baye Niass danaan julli di yor ay loxoom Baye Niass déglu li ma lay wax Baye Niass dafa daan julli di yor ay loxoom ba 1944 bi Cheikh Abdou Barham juddoo ci la Baye aj loxo yi waaw parce que dafa tàllaloon di joxe gars yi jëlaguñ boo tàllalee di joxe ba ki ngay joxe jël kay da nga war a aj say loxo léegi nag fii ñu toll billaahi Cheikh Baye Awal jamono june mu ngi naan ñu alastu bi rabbikum luñ koy tontu ma ne Cheikh Baye Awal mu ngi ñu naan alastu bi rabbikum ñun lan lañ koy tontu balaa rek balaa rek waaye nee na ku waxut woy da nga wax wooyi kon nag nañ wax woy balaa ñoo wax wooy nañ ko sujootal te nangul ko te xam ne liggéeyal Cheikh Abdou Barham tey mu ngi ci liggéeyal Cheikh Baye Awal comme ni ko Baye waxee foofu du habibillahi yulfa bi wasliya suñu habitude duñu sax guddal waxtaan waaye defe naa ne guddal nañ sax ba ëpp waaye lii jëriñ jaam ñi kenn ku nekk sa ruu gi xam na ko kenn ku ne sa ruu gi xam na li koy jëriñ waa ji mu ne xol du wuruj boromam kon sa rëy gi bu mu la téye léegi nag soo waxee li waa ji waxoon ñu ne ngay sàkku ngërmande wala ngay rëxatu waaye waa ji ne lii ma wax ko wax kenn warta wax lu du coy xam naa ne daal am na loo xam ne kum naqar yi sooy boo nga gas pax dugg ci dee mooy Cheikh Baye wala baax Cheikh Baye mooy mbootum Cheikh Abdou Barham mi moo fi ne ku muy xatal di nga xat de bu kenn nangoo nekk ci opposant bi déedéet du ne Pape Signane dafa ñëw pour am ñu muy sànni xeer wala ñu non man boo xoolee sama palmarès xam ne du ma wut combat fii su ma amee combat ñi ma war a ngem bu ñu ànd dem bëre ji danaa taxaw di bëre ak ñoom kon équipe bi kañ lay am roi des arènes du ko am di démb am na ko def benn audio li ma ci gën a neex muy xas doomi sëriñ si naa la wax mu egg Cheikh Baye wax li wax doomi sëriñ si yëpp la raatale xas leen li ma ci gën a neex rek mooy ñim xas leen sëriñ si yëpp ñu ngi fi waaye ñëpp man lañu woo juróomi nit na ma tontul sa waa ji du ñun dañoo waxoon ne suñu sëriñ ñun dañuy fecc rek ñun ay fecc kan lañ léegi lu d'accord ñu ñuy yaakaar ba bu ñu leen dalee ñuy tontu doomi sëriñ jëm la xas gaaru wàll leen mun am na koo xam ne xale bu ndaw bi bàyyam génne àdduna boori fii ñu ngi ko teg topp taaram bi fuñ toll di ko foto di ko estati ma ne ko sa bayee ñaaw na rafet bu sëriñ na ma da nga estati ko ñun suñ sëriñ daa rafet ñu estati ko sa sëriñ ñaaw yàlla ko dogal ci yow te danaa ko tontu dama bëgg a wax ne rek man li ma am ci ay combat ci biti di ko xeexal Cheikh Abdou Barham Cheikh Baye doy na ma sëkk wallahi aw ma benn intention pour wax pour na benn taalibe Cheikh Abdou Barham mer waaye zallat li ba'din minhumul aqdaamu fal tasmihan lahum fa fii kahaamu gaa ñu ne sa gémmiñ xesew na sa doom ndey la koy wax ndukumaan dafa nekk masalul ala war sa em ak yeneen pays te kuy dox rek gis nga li xew ci yeneen pays kër goo dem am na ñaari xilaafa wala ñetti xilaafa wala lu ko ëpp Cheikh Mamadou Hadi yal na ko yàlla defal jàmm mu ñu si jàmm bi mu ñëwee Gàmbi dama ne ko man de moom sama affaire lii la man benn bët laa am bët bi Cheikh Baye Awal laa koy xool ku bëgg ma gis la rek taxawel ci pegg Cheikh Baye Awal ma ne ko te nag yow gis nañ ne yaa ngi fa taxaw li ñuy bañ kon li tax ñuy wax gaa ñoo ne xoddeeku balaa ngaa làkkale xilaafa benn rek lay doon Baye Niass wax na ci Maam Abdou Niang ne xalifati Maam Abdou Niang xaw ma baytu bu nu ko bàyyi waxee ci Cerno xalifati fii marat mel ni kon dafa am ñaari xilaafa déedéet ruuhul ansam te mooy ki ñuy wax xawsu moo gën a foor xutbu xutbu yu ndaw yi ñoom la ñoo xutbu bàyyi na wa indaysal axtaabu yow man bi masanin raaw nii wa an xaadu ilay wax la su xutbu yi suñ gëlëmee mënatuñoo dem man la ñuy woo ma omat leen xutbu yi nag xalifa yàlla bi ci jamono june xaqiqatul muhammadiya laha xalifatun fi l wujudi fi kulli asrin la bàyyi wax na xaqiqatul muhammadiya jamono june rek am na xalifa léegi nag xalifa bi xutbu yi ay taalibeem nañ moo tax bàyyi jamono ji Maam Abdou Niang jamono ji muy dee boobu moo nekkoon xutbu jamono ji moo tax bàyyi ne kasaa xalifati Maam Abdou ba mu demee nag bàyyi ne wa sirru maa nuqil am na ku ma jam nee na Pape Signane li muy wax ne mbóot mi toxuwut te moom nangu na ne léegi Cheikh Baye Awal moo yore mbóot mi kon kay mbóot mi toxoon na ci Cheikh Abdou Barham ñëw ci Cheikh Baye Awal kon lu tax mu naan mbóot mi toxuwut
waaye dama ko waroon a laaj direct rek mbir mi soriwul li ma leen wax rek innoom yaranoo baa ngi daan hey Omar Coly bu amee 10 000 francs moo ko moom xam nga léegi bu ko jëndee crédit 10 000 bi daa toxu wala toxuwut dafa def tasaruf parce que foofu la koy jëriñooyee mbóot mi mu ngi fi toxuwut waaye sa xaalis bii nga yore balaa nga ca lekk ceeb nu muy def da nga koy def tasaruf subaa jëmm ji nga doon gis doo gisati moo tax ma ne Cheikh Baye Wal ak Cheikh Abdou Bara ni mel rek da nga am sa ñaari téléphone yow nag orange bi nga gën a fonk téléphone bi orange bi nekk dem nañ ba cadre bi sonn na parce que Sakambaay mi tas na ko gàmmo yi tas na ko nga ne fi ñu ne kon lu ñuy def léegi téléphone expresso bële la ñuy rocc piis ba jël orange bii roof ko fa moo tax Cheikh Baye Wal moo fi nekkatut waaye Cheikh Abdou Bara moo fi nekk ba léegi waaye da ngay xool Cheikh Baye Wal bi muy ñëw si bees xool ko ni meloon léegi nga xool ko soppeeku bu gaaw boobu Cheikh Baye Wal mi nga xam ne fi lañ naan daje moom ak ndeysaan Mansour Wilane ñiy galgalante ci mbedd mi mu am tur woo xam ne moo ma ko tuddee woon tey mënumaa toog a moom sax di ko xool dana bëgg sañ toog tax parce que Cheikh Baye Wal moo fi newul Cheikh Baye Wal ma demoon Xaayira ñib si wudde gis nga yéen Yàlla Moussa ba ko yaayam sànnee ci géej ga mu dem ba muy dem lu mu doon ab liir bu dem ba muy ñib si lu mu doon ab yonent Cheikh Baye Wal ba ko dem sànnee Xaayira mu dem ab tilmis moo demoon waaye xalifatul ansam moo ñib si te billaahi dana nekk xawsu wa fil muharrami qadaa xawsan rasid xalifatan anil muhayminil majid gi Baay wax saa yi man ku ma xam nga ne ñaar moom defuma ko maanaam ragaluma dofuma ñàkkuma fayda du ma wax it nag di ko làmbatu parce que bëgguma wax dara ci Cheikh Baye Wal ëllëg xam-xam ñëw tepp ko moo tax lépp lay wax rek moom ci xam-xam laa koy teg wax naa la léegi ne ca alamul arwaax yi ba ñu def sélection ba li tax mu am ko li tax sëyru baax mooy tey su fekkoon dañoo def itte ba nga xam Cheikh Baye Wal fam jaar ak lam fa liggéey lam fa liggéey billaay kon nga xam ne bu nekkutoon doomi Cheikh Abdou Bara ci teraanga ji lay toog moo tax am na benn taalibe Cheikh Abdou Bara dañuy tooñante ñun ñaar mu ne moom Cheikh Abdou Bara maay sëriñam man Cheikh Baye Wal mooy sama sëriñ mu naan ma sa sëriñ moo liggéey ba bëgg a dee pour jur sa sëriñ moo liggéey ba bëgg a dee pour sama sëriñ jur ko ma ne ko déedéet sa sëriñ moo liggéey ba bëgg a dee pour jur sama sëriñ fam jaar dafa liggéey de kam qadimin saara qutban mufridan alil makaani aliyun qadimi wala aliyun qadimi xam na ko bàyyi waxee ba ne bi tas yi ni mat yi xat ala kulla faayiqin nañ liggéey aarif mënoo ñëw ci banque bi di récif di dépôt du noonu nañ ko waxee da ngay xam sa tëjaliyaat bii da ngaa ñëw pour dugal xaalis wala da ngaa ñëw pour fayeeku Cheikh Baye Wal daa ñëw pour fayeeku démb la dugaloon wax nañu ci nguy na yàlla ñàkkut fayda dëkkee mënu koo nax boo fi nekkee te dugaloo it moom dëkk nga Medina dañ la rusal Cheikh Abdou Bara da nga dugg àjjana de waaye àjjana ja ngay dugg nag doo am malaaka moo xam ne da nga koy bës rek ngelaw li seedi di la ëpp fi ne nag xaari fi laay waxaat ku xamul yàlla foo nga toog xaaral ba mu defaat yaa ngi fi waaye sa xol bi joxoo ko Cheikh Baye Wal parce que mooy arbitre central bi yow supporter lu ñu la wax ne la mën ngaa fubal bii bëri na bii dugg na te ma waxoon ne bii bi dugg na bii bi duggut moom nag supporter lu ñu yooxu ne du bii su ne bii la ki nga xam ne te ñun ñëpp loolu lañ bëgg foog naa boo dee moo war a taxaw tiim la ne Pape Signane mii tëdd tey nangam wax kooku fexeel ba bu xolam bi yàqu ci yow parce que moom la ñuy déglu moo yeneen làmmiñu la yeneen ti waxoon law qultu na am la wajaba moom rek la yàlla déglu ci ndukumaan tey waxuma Medina Baye Kaffrine de ndukumaan laa wax Cheikh Baye Wal la fi yàlla déglu li ñu wax ne yow mooy donc kulla unaasin bi imaamihim bés benn ci yàlla ne ñu ne ci seen imaam lañ ne di seetee fexeel ba buñ demee ci carte daayira bi mooy xolu Cheikh Baye Wal bi ñu fekk sa tur ñu ngi ko fa bind soo ne ci daayira Cheikh Maay Ndaw bi laa bokk waaye buñ demee ci daayira bi du ñu fekk sa tur bokk goo ci daayira bi fexeel ba carnet bi ci xolu Cheikh Baye Wal buñ ko ubbee bu ñuy liir rek gis te kaw sa ñaari toob su boobaa bu ñëwee di séddale ay tuusement da nga am kon mbokk yi du ne dañoo mën a wax ci Cheikh Baye Wal lu kenn mënta wax waxuñ fi wut lu kenn xamutoon ci moom waaye ñun ñëpp nañ góorgóorluwaat te xam ne mënuñoo fay Cheikh Abdou Bara ak loolu ñëpp a koy wax koo mënta fay nag mu lebal la bor boo xam ne mënoo koo fay bu doomam toogee
fexeel fay ko te fay bor moom amul kii xam nga leb bor moom am na condition waaye fay bor yaa ko leb Cheikh Ibrahima moo la ko lebal yow yaa ko wax ku ñu fi wax mu ne Cheikh Ibrahima lim ñu defal mënuñ koo fay kon nañ fexe fayee ko ci Cheikh Baye Awal dégg nañ Cheikh Baye Awal moom mu ne Cheikh Baye Hadi li ñu sa bàyyi lebaloon ñi ngi koy fay pareeguñ ñëw boo ñëwee bëgg cee tegaat dara nañ fexe ñu noppal sëriñ bi ci lenn noppal ko ci defar suñu xol yi ba bum ñu àtte kenn fu mu toog xelam dal noppal ko ci nekk ci li Cheikh Abdou Barama nekkoon Cheikh Abdou Barama lim nekkoon dafa leer nañ al amru waadihun fala iskaala man saaban yataqaddam wala yataaqar walillahi alhamdu wala faqra suhbatu la Cheikh Abdou Barama woote suhbatu du rifqatu de suhbatu mooy ne Aboubacar Sadiq àndee woon ak Yonent bi comme nee na moom ku ànd ak man da ngay yokk ren gàmm nga mën a xotti jasneer déwén gàmm gi ñëw nga amoo mënoo am popeline est-ce que nga ànd ak Cheikh Abdou Barama wala waxewut ko foofu subaa boo gëmee ne ko kon baatin la wax kon dil seet sa xol bi borom oto yi buñ xëyee ñoom bàyyi si dañuy ubbi oto bi xool ndox mi fu mu toll xool diw gi balaa ñu dem longu waayas saa su ne di lamb sa xol bi maa xam lu neex maa ko xam mooy nga xotti sa xol bi def ci Cheikh Baye Awal ba mu fees nga ne ko karaj tëj boo ko defee da ngay féex da ngay noppalu lu péeb yàlla bi séddale rek nga am ci yàlla ñu ci yàlla dimbale gëm yàllaa koy def ci nit bëgg yàllaa koy def ci nit affaire film la rek waaye nag film bi fu mu tourné yàlla buñ ñu posé ñu nekk ak chef de bande scénario bi moom mooy seen ñi ko neex mu def leen ñi ñooy chef de bande yi ñi ñooy acteurs yi fekk na chef de bande bi du bande xëy na sa acteur bi mooy meloon na mel waaye film bi moo tëddee noonu waaye ñi ngi ñaan Cheikh Abdou Barama film bi lu mu ko tourné yàlla nañu boole ci acteurs yi waaye bu mu ñu def chef de bande waaye comme def chef de bande it nañ xam ne lii film la acteur bee ko toxalee noonu kenn mënul ci sa bopp dara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala